jërë ngeen jëf mbokki internet yu Buzz Total TV ki la di Ousmane Sonko bokk ci parti bi ñuy wax parti Pastef les Patriotes moom nag ñoom lañu bëgg samp mu nekk li nga xamante ne moo di seen candidat boobee la candidat nag mu amuk jiixi jaaxa jamono ji ñuy wax ak yéen ndax kii di Ousmane Sonko am nag yoon ay jafe-jafeñ ñaari yoon benn ci jamono moom ak Mame Mbaye Niang ban condamné nekk ci woon beneen bi ci mujj mu doon doxoon ci diggante moom ak Adji Sarr daanaka rek mu doon diire war at yu yàgg-yàgg ba tax na rek boobee verdict ñu ci bëree bëri xaar nañ ko lu yàgg-yàgg boo tax mu génn boobee nag verdict mooy tax ñu ci bëree bëri seen xel di laam-laamee ndax ki la Ousmane Sonko dina bokk ci élection yi 2024 wala du ci bokk loolee nag yaakaar naa ñii di ay farandoom wala tamit ay patriote le Pastef yaakaar naa ñooñu moom bëgguñoo dégg loolu benn yoon ndax dina ci bokk ak du ci bokk loolu moom yaakaar naa ñoom bëgguñu koo dégg benn yoon kon nag ñoom jàpp nañ ne seen candidat jamono ji ñuy wax ak yéen kenn gënu ko éligible ci élection yi nu dëgmal mu doon 2024 ba tax na koo ci waxee rek danaan Sonko day bokk Macky du bokk ginnaaw problème ba nag bi taxoon coow li gën a naroon a bëri bi président Macky Sall moom bokkatul jamono ji nag li ëlëm bopp nit ñi ndax Sonko dina bokk wala du bokk loolu la leen bëgg a laaj